What do you sell? What do you sell? Lan ngeen di jaay? Maza tabi'un? Sell mooy jaay mooy al-bay'u. What do you sell mooy lan ngeen di jaay? Maza tabi'un? Qu'est-ce que vous vendez? Lan ngeen di jaay? We sell everything. We sell everything. ñun lépp lañuy jaay. Nabi'u kulla shay'in. Everything mooy kullu shay'in mooy lépp. Nous vendons tout. I want to meet my friend. I want to meet my friend. Dama bëgg daje ak sama xarit. Meet mooy rencontrer mooy daje. Uridu muqaabalata sadiqi. Uridu muqaabalata sadiqi. Je veux rencontrer mon ami. Choose the correct answer. Choose the correct answer. Tànnal tontu bi baax. Answer mooy tontu mooy réponse. اختر الإجابة الصحيحة. اختر الإجابة الصحيحة. Choisis la bonne réponse. I like to listen to Quran. I like to listen to Quran. Dama bëgg déglu Al-Quran. Listen mooy déglu. I like mooy uridu. Uridu al-istimaa ila al-Quran. J'aime écouter le Coran. J'aime écouter le Coran. Avoid talking too much. Avoid talking too much. Moytul wax ju bari. Tajannab kasrat al-kalam. Avoid mooy tajannab moytul. Évite de trop parler. Moytul wax ju bari. She spends a lot of money. She spends a lot of money. Moom li muy dépenser ci xaalis dafa bari. Spend mooy dépenser. Innaha tunfiqu al-kasira min al-mal. Elle dépense beaucoup d'argent. Elle dépense beaucoup d'argent. Li muy dépenser ci xaalis dafa bari. I advised you to go back home. I advised you to go back home. Laabire nara ngir nga dellu sa kër. Advice mooy laabire mooy conseiller. Nasaxtuka bi an ta'uda ila al-manzil. Je t'ai conseillé de rentrer chez toi. Je t'ai conseillé de rentrer chez toi. Conseiller nara nga dellu sa kër. She decided to leave the group. She decided to leave the group. Dafa décidé ni day bàyyi groupe bi. Decide mooy dogu mooy décider. قررت أن تغادر المجموعة. Elle a décidé de quitter le groupe. Dafa décidé ni day quitter groupe bi. Leave mooy quitter mooy mughadara. قررت أن تغادر المجموعة ولا قررت مغادرة المجموعة. Show me your hand. Show me your hand. wan ma sa loxo. Arini yadak. Show me your hand mooy wan ma sa loxo. Show mooy wan mooy montrer. Hand mooy main loxo. Montre-moi la main. Wan ma sa loxo. I watch a movie. I watch a movie. Damay seetaan film. Watch mooy seetaan. Movie mooy film. Ushahidu filman. Je regarde un film. He is carrying a backpack. He is carrying a backpack. Moom mi ngi yore benn sac. Backpack
mooy sac à dos mooy sac boo xam ne danga koy boot. He is carrying a backpack. huwa yaxmilu xaqibata zahrin. huwa yaxmilu xaqibata zahrin. il porte un sac à dos. il porte un sac à dos. open the door for me. open the door for me. ubbil ma buntu bi. iftax lil baab. iftax lii mooy ubbil ma. al baaba buntu bi. open mooy iftax ubbil. open the door for me. ouvre-moi la porte mooy tijjil ma buntu bi. close the windows. close the windows. tëjal fenêtre yi. aghliq an nawafiz. close mooy aghliq mooy fermeel. the windows mooy an nawafiza fenêtre yi. ferme les fenêtres. we are learning English. we are learning English. ñun dañuy jàng anglais. nahnu nata'allamu al-ingliziyya. we are learning English. nous apprenons l'anglais. ñun dañuy jàng anglais. he writes with his left hand. he writes with his left hand. moom loxob càmmoñam lay bindee. he writes mooy day bind with his left hand ci loxob càmmoñam. huwa yaktubu biyadihi al-yusra. huwa yaktubu biyadihi al-yusra. il écrit de la main gauche. il écrit de la main gauche. we work in the hospital. we work in the hospital. ñun ci hôpital bi lañuy liggéey. we work mooy dañuy liggéey in the hospital ci hôpital bi. nahnu na'malu fil mustashfa. ñun ci hôpital bi lañuy liggéey. al mustashfa mooy hôpital. nous travaillons dans l'hôpital. nous travaillons dans l'hôpital. ñun ci hôpital bi lañuy liggéey. give me your phone number. give me your phone number. jox ma sa numéro téléphone. a'tini raqma hatifik. a'tini raqma hatifika. jox ma sa numéro téléphone. donne-moi ton numéro de téléphone. donne-moi ton numéro de téléphone. he denied stealing the money. he denied stealing the money. moom dafa weddi ni sàccul xaalis bi. weddi na ni sàccul xaalis bi. he denied mooy dafa weddi. deny mooy weddi. stealing mooy sàcci. he denied stealing the money. innahu yunkiru sariqatal maal. innahu yunkiru sariqatal maal. il nie avoir volé l'argent. il nie avoir volé l'argent. why are you studying English? why are you studying English? lu tax ngay jàng anglais. limaza tata'allamu al-ingliziyya? lu tax ngay jàng anglais. pourquoi étudiez-vous l'anglais? lu tax ngay jàng anglais. for work. for work mooy ngir liggéey. li ajli al-amal mooy ngir liggéey moo tax may jàng anglais. li ajli al-amal. pour le travail. pour le travail. what's your favorite food? what is your favorite food? lan mooy ñam yu la gënal. wan ñam nga gën a bëgg. what is dañ ko gàttal wax words i bi nekkoon ci is bi what is i boobu moom lañ elide moom lañ dindi daldi boole ñaari baat yi remplace ko apostrophe wax words. what is your favorite food? wan ñam moo la gënal. ma huwa ta'amuka al mufaddal?
Quel est ton plat préféré? Quel est ton plat préféré? ما هو طعامك المفضل؟ My favorite food is rice. My favorite food is rice. ñam yi ma gën a bëgg mooy ceeb. My favorite food mooy ñam yi ma gën a bëgg is rice mooy ceeb. طعامي المفضل هو الأرز. طعامي المفضل هو الأرز. Mon plat préféré est le riz. Mon plat préféré est le riz. Can I help you? Can I help you? ndax mën na la dimbali? ndax ma dimbali la? هل يمكنني أن أساعدك؟ هل يمكنني أن أساعدك؟ Puis vous aider? Puis vous aider? Yes, I am waiting for you. Yes, I am waiting for you. waaw yow rek lay xaar. waaw maa ngi lay xaar. I am waiting for you mooy maa ngi lay xaar. naam ana fi intizaarik. naam mooy waaw. ana fi intizaarik mooy yow lay xaar. oui je vous attends. oui je vous attends. It's very important to forgive. It is very important to forgive. It's very important to forgive. bokk na ci li am solo lool di baale. baale am na solo lool mooy jéggale lu am solo la. forgive mooy jéggale mooy baale. من المهم جدا أن تعفو. من المهم جدا أن تعفو. C'est très important de pardonner. C'est très important de pardonner. You can't fly like a bird. You can't fly like a bird. You cannot fly mooy mënoo naaw. Can not waaye dañ ko gàttal wax can't. not boobu n bi ak o bi lañ dindi boole t bi ak can dal def apostrophe ci diggante bi wax you can't fly like a bird. mënoo naaw mel ni picc. laa yumkinuka an tatira misla at-tayr. laa yumkinuka an tatira misla at-tayr. Tu ne peux pas voler comme un oiseau. Tu ne peux pas voler comme un oiseau. It's time to go to school. It's time to go to school. waxtu dem école jot na. It's time mooy jot na. It is time. It is time to go to school. waxtu dem école jot na. حان وقت الذهاب إلى المدرسة. حان وقت الذهاب إلى المدرسة. C'est l'heure d'aller à l'école. C'est l'heure d'aller à l'école. Don't forget to call me. Don't forget to call me. لا تنسى الاتصال بي. Don't forget mooy bul fàtte to call me ci nga wooma. bul ma fàtte woo. لا تنسى الاتصال بي. N'oublie pas de m'appeler mooy bul ma fàtte woo. I can't give you everything you want. I can't give you everything you want. mënuma laa jox lépp loo bëgg. mënuma lépp loo bëgg rek ma jox la ko. I can't give you mooy mënuma laa jox everything you want lépp loo bëgg. لا أستطيع أن أعطيك كل ما تريد. لا أستطيع أن أعطيك كل ما تريد. Je ne peux pas te donner tout ce que tu veux. Je ne peux pas te donner tout ce que tu veux. Forgive me Allah for everything I've done in the past. Forgive me Allah for everything I have done in the past. yow Yàlla jéggal ma lépp lu ma mës a def.
forgive me Allah mooy yàlla jéggal ma. for everything lépp loo xam ni I have done defoon naa ko. I have done dañ ko gàttal wax I have done mas naa ko def in the past ci li jàll mooy li ma dundagun ci àdduna lépp lu ma mas a def yow yàlla jéggal ma ko. forgive me Allah for everything I've done in the past. اغفر لي يا الله كل ما فعلته في الماضي. اغفر لي يا ربي كل ما فعلته في الماضي. Pardonne-moi Allah pour tout ce que j'ai fait dans le passé. Pardonne-moi Allah yow yàlla jéggal ma pour tout ce que j'ai fait dans le passé. I sleep in my car. damay nelaw ci sama biir oto. anaamu fi sayyarati. I sleep in my car. anaamu fi sayyarati. je dors dans ma voiture. What are you thinking? looy xalaat lan ngay xalaat. fi maza tufakkir. à quoi penses-tu? It's cold today. ndax tey dafa sedd. It's cold today. halil jawwu baaridun al yawm. ndax jaww ji dafa sedd tey mooy ndax tey climat bi dafa sedd. halil jawwu baaridun al yawm. Est-ce qu'il fait froid aujourd'hui? No, it isn't. déedéet seddul de. laa laysa kadhalik. laa mooy non mooy déedéet. It isn't mooy pas du tout. non pas du tout. You are lazy. yow danga tàyyel. anta kasuul. You are lazy. yow danga tàyyel. lazy mooy kasuulun mooy koo xam dafa tàyyel. tu es paresseux mooy danga tàyyel. I am busy. dama jàpp. busy mooy mashghul mooy koo xam dafa jàpp. ana mashghul mooy dama jàpp. I am mooy I am ba tey dañ ko gàttal wax I am a boobu ànd ak am bi lañ dindi boole ko wax I am remplace ko apostrophe. I am busy. je suis occupé. dama jàpp. I am responsible. man responsable la. ana mas'ul mooy responsable. je suis responsable. I am responsible. man responsable la mooy koo xam dafa gàddu responsabilité. Can you lift this box? ndax mën nga yëkkati boîte bi. ndax mën nga yëkkati kees gi. hal yumkinuka an tarfa'a hadha as-sunduq? Can you lift this box? Lift mooy yëkkati mooy soulever. Peux-tu soulever cette boîte? ndax mën nga yëkkati boîte bi. Can you lift this box? Box mooy boîte mooy as-sunduq. I haven't slept. ana lam anam. man nelawuma. I haven't slept mooy nelawuma. slept mooy nelaw bu fekkee passé la. bu dee présent sleep lañuy wax te it verbe irrégulier la. bu fekkoon nekkul verbe irrégulier ak dee lañ ci yokk rek mu daldi nekk passé. I haven't
I have not la. I have not. I haven't. I not bi oo boobu lañ dindi remplace ko apostrophe boole lépp def benn baat. I haven't slept. I have not slept. Ana lam anam mooy nelawuma. Je n'ai pas dormi. Je n'ai pas dormi. Me neither. Me neither mooy ak man tamit nelawuma. Me neither mooy ak man tamit. Wa ana aydan wala wa ana kazalik mooy ak man tamit. Moi non plus. Moi non plus mooy ak man tamit. dañuy wax neither di wax neither ñaar yépp lañuy wax. neither ak neither loo ci wax baax na. take your time. take your time. xuz waqtak. take your time mooy jëlal sa temps. prends ton temps. jëlal sa temps. I don't want to do it. I don't want to do it. bëgguma koo def. la uridu an af'alaha. I don't want mooy bëgguma to do it def ko. la uridu an af'alaha. je ne veux pas le faire. I don't mooy I do not ba tey dañ ko gàttal wax I don't. I do not mook I don't benn la. I don't want mooy la uridu bëgguma. I don't want to do it. Je ne veux pas le faire. I am trying to remember. I am trying to remember. أحاول أن أتذكر. maa ngi jéem a fàttaliku. I am trying mooy maa ngi jéem to remember fàttaliku. maa ngi jéem a fàttaliku. j'essaie de me rappeler. j'essaie de me rappeler mooy maa ngi jéem a fàttaliku. it's still raining. it's still raining. ba léegi mi ngi taw. it's still mooy ba léegi. it's still raining. ba léegi mi ngi taw. raining mooy taw. la tazaalu tumtir. la tazaalu tumtir. il pleut encore. il pleut encore. it's the least I can do. it is the least I can do. it's the least I can do. loolu moo gën a yomb ci li ma mën a def. innahu aqallu ma yumkinuni alqiyaamu bih. innahu aqallu ma yumkinuni alqiyaamu bih. it's the least I can do. I was looking for you. I was looking for you. doon naa la seet mooy maa ngi la doon seet. kuntu abhasu anka. doon naa la seet. je te cherchais. je te cherchais. I was looking for you. I can't lie to you. I can't lie to you. manuma laa fen mooy manuma laa wax lu dul dëgg. manuma laa wax lu amut. laay mooy wax lu amut. la astati'u an akziba alayk. manuma laa wax lu amut. la astati'u an akziba alayk. je ne peux pas te mentir. je ne peux pas te mentir. I want to study abroad. I want to study abroad. dama bëgg génn jàngi. dama bëgg dem bitim réew jàngi. uridu ad-dirasata fil kharij. je veux étudier à l'étranger. abroad mooy fil kharij mooy à l'étranger. I want to study abroad. uridu ad-dirasata fil kharij. je veux étudier à l'étranger. don't go far. don't go far mooy bul dem fu sori. don't go mooy bul dem. do not go dañ ko gàttal ba tey. don't go far. la tazhab ba'idan.
la tazhab bul dem ba'idan fu sori. Ne va pas trop loin. Ne va pas trop loin. I've my own car. I've my own car. I have mooy am naa ba tey dañ ko gàttal wax I've my own car. am naa sama oto bopp. ladayya sayyarati alxaasatu. ladayya sayyarati alxaasa. j'ai ma propre voiture. own my propre. sama oto bopp. ma propre voiture. mooy my own car. mooy sayyarati alxaasa. sama oto bopp. turn right. turn right. jàddal sa ndeyjoor. in'atif yaminan. turn right. turn mooy tourneel mooy jàddal. right mooy yamin mooy jàddal sa côté ndeyjoor. tourne à droite. tourne à droite. in'atif yaminan. turn left. turn left. jàddal sa càmmoñ. in'atif yasaran. tourne à gauche. tourne à gauche. in'atif yasaran. jàddal sa càmmoñ. do you know me? do you know me? ndax xam nga ma. hal ta'rifuni? ndax xam nga ma. vous me connaissez? yes I know you. yes I know you. waaw xam naa la kay. naam a'rifuk. oui je vous connais. yes I know you. oui je vous connais. where is the pharmacy? where is the pharmacy? ana pharmacie bi. fan la pharmacie bi nekk. ayna tujadu saydaliya. ayna tujadu mooy fan la nekk. as-saydaliyatu pharmacie bi. where is the pharmacy? ayna tujadu saydaliya. it's next on the hospital. it's next on the hospital. innaha bijiwari al-mustashfa. it's next on the hospital. mi ngi ci wetu hôpital bi. next mooy wet. innaha bijiwari al-mustashfa. jiwaar mooy next mooy ci wet ci wetu. al-mustashfa mooy hôpital. bijiwari al-mustashfa mooy ci wetu hôpital bi. it's next on the hospital. where are you going? where are you going? fan nga jëm. where are you going mooy foo jëm. ayna tazhab fan nga jëm. où allez-vous? où allez-vous? I am going to the mosque. I am going to the mosque. damay dem ca jàkka ja. I am going to the mosque. azhabu ila al masjid. je vais à la mosquée. je vais à la mosquée. damay dem ca jàkka ja. is everything okay? is everything okay? mbaa lépp jàmm. hal kullu shay'in bi xayr. hal kullu shay'in bi xayr mooy mbaa lépp jàmm. is everything okay? tout va bien? tout va bien? yes everything is okay. yes everything is okay. naam kullu shay'in bi xayr. naam kullu shay'in bi xayr. waaw lépp jàmm kay. oui tout va bien. oui tout va bien. I am late. I am late. dama tardé. late mooy tardé.
أنا متأخر. Je suis en retard. Je suis en retard. She cooks very well. She cooks very well. moom dafa mën a togg. She cooks very well. هي تطبخ بشكل جيد جدا. هي تطبخ بشكل جيد جدا. Elle cuisine très bien. Elle cuisine très bien. I never said that. I never said that. masuma wax loolu. lam aqul ذلك abadan. never mooy abadan mooy mukk. loolu masuma ko wax mukk. je n'ai jamais dit ça. Je n'ai jamais dit ça. masuma wax loolu. That's not fair. That's not fair. lii du yoon. That is not fair. That is mook that's benn la dañ ko gàttal wax that's not fair. هذا ليس عدلا mooy lii jaarut yoon. Ce n'est pas juste. Ce n'est pas juste mooy lii du yoon. Who told you this? Who told you this? Kan moo la wax lii. Who told you mooy kan moo la xibaar. Kan moo la wax this lii. Who told you this? Man axbaraka bi hada. ku la nettali lii. tell mooy nettali. bu dee présent. bu dee passé lañu wax told ndax verbe irrégulier la. Qui vous a dit ça? What time is it? What time is it? heure bu jot. What time mooy ban heure. Is it moo jot. What time is it? Kamis saa. Kamis saa ban heure moo jot. Quelle heure est-il? Quelle heure est-il?